Doors be. Ada Kanibal nag dañ ko invité woon Sénégal benn débat moom ak ay moroomu rappeur am mais Ada gars yi lii la wax ñu si daan vidéo bi ñëwaat. activiste musuma nekk activiste te bugguma ko ma tuddee activiste. aw ma benn respect pour activiste. lii problème activiste yi nekk activiste. j'en ai aw ma benn respect pour ñoom parce que ñi ma ci xam ñëpp. ay défense mënoo respecté activiste yi. ñi ma ci xam ñëpp ay défense les artistes activistes. ñi ma ci xam artiste rappeur activiste ñi ma ci xam ñëpp ay défense la. non bariwul par exemple non ñi ma ci xam la ñuy wuyu activiste ñu leen koy wooyee ñu leen ñoo xaaral rek ñu leen koy wooyee ñu koy wuyu ñu ne la activiste nga ne waaw ñi ma ci xam ñëpp ay défense la. fii xamal li ma la yan activiste ñoo xam en tant que rappeur yu yoo xam ne xam nañu au Sénégal. yaa Mollah Morgun yaa Nit Doff Karim yaa Karim Xrum Xax te kii encore yaakaar naa fa la ñuy yem def du sori. déggoo ma de ñi ma ci xam ñëpp tur boo mënti lim bu fekkee mi ngi ci biir ñëpp ay défense lañ ñi ma ci xam man. donc ça a le mérite d'être très flou quoi loolu. non ça n'a plus ça a le mérite d'être très flou parce que aucun respect pour aucun rappeur activiste. man maa ko wax yàgg na c'est pas la première fois ma koy wax quoi. la ma tax mënoo respecté ñooñu. parce que ñi ma ci xam xanaa déglu ma wax ñi ma ci xam waxuma ñëpp ñi ma ci xam laa wax. Ada nee na rappeur activiste yëpp ay défaillant lañ saa waay ni ko looy wax ni mu insisté waxoon ni rappeur activiste yëpp ay défaillant lañ ñu citeel ko tur ni ko Nit Doff ak Karim Xrum Xax kon ñoom xanaa si lañ bokk mu ni même bu fekkee ni ñoom ay activistes ay défaillant lañ mais après les commentaires gars yi ñenn ñi ni Ada li mu wax moom lan moo tax jaarul si digg bi mais man gisuma ni moom li muy wax laaxal na ko ndax dañuy rapport activiste yëpp ay défaillant lañ léegi nag ku si nekk rapport doon rapport activiste jàppal ni kon yow lay waxal ñu tuddal ko tur mu ni bu fekkee ñoom ñi ngi si ay défaillant lañ kon déjà moom assumé na li muy wax ndax bu ko neexoon mën na ne ah non tudduma mais nee na bu dee ñoom ay activiste lañ si la ñu bokk ñoom ay défaillant lañ mais tamit Ada bëggoon nañoo xam pourquoi nga wax ni rapport activiste yi ay défaillant lañ ñu mën a comprendre commentaire yi aussi ñu ngi siy gis dëgër këcc parce que dëgër këcc ku ko xam ni moo Karim Xrum Xax ñoo bokkoon groupe muy Masxuba crew mi ngi ci expliqué ni ko tey rapport bi nga xamante ni moo la yóbbu ñu enregistré la sa max moom ngay traité défaillant c'est-à-dire que kon moom dafa bëgg wax ni Karim moo ko yóbbu woon di ko pour nga defal ko maxi te maxi boobu wax dëgg yàlla grâce ñu bëri xam nañ kan mooy Ada man doonte man maa ngi xamoon ci groupe bu ñuy wax Kanibal dama ko doon nice muy gaan bi mën a rap mën a bind ku am culture générale dama koy kii nice xaala respect mais li mu wax moom la engagé aussi tamit nit ku nekk am nga droit wax li nga xamante ni tey moom nga sentir pour wax ko mu ànd ak argument yoo xamante ni tey kuy déglu dina comprendre xëy na moom lu tax mu ni rapport activiste yëpp ay défaillant lañ bari moom sax buggul sax ñu ko doon adresse naan moom activiste la parce que moom activiste gars yi yéen tamit seen réaction ci commentaire yi waxe Ada yi nanga ngeen ko gisee ace les commentaires te boo leen commentaire ba pare yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doog a dugg ci sama chaîne bu leen fàttee abonné te boo leen abonné ba pare ngeen bës seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal rek ngeen mun ko